xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ñu daal di ñëw ci kii nga xam ne moom moo di Samuel Sarr ginnaaw bi ñu ko arrêté waaye itam di ko toppee ay mbir yoo xam ne jàpp nañ ne moom ki nga xam ne moom moo di Samuel Sarr moo ko daal di def mu di lu toll ci 8 milliards yoo xam ne def ko luubal waaye itam fàttali leen ne ba tey moom Samuel Sarr bokkoon na ci ñi nga xam ne jiite woon nañ fi Senelec ci jamonoy kii nga xam ne moom moo di Macky Sall mu mel ne nag bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ci groupe Futurs Médias ñi ngi ñuy xamal ne kii nga xam ne moom moo di Samuel Sarr ginnaaw bi ñu ko tëjee ci alxames bi yóbbu ko li nga xam ne moom moo di mandat de dépôt jamono ji nag yaramam dafa daal di sutante ba tax ñu yóbbu ko fa nga xam ne moom moo di pavillon spécial kon nag kii nga xam ne moom moo di Samuel Sarr jamono ji yaramam dafa daal di sutante maanaam dafa daal di feebar ginnaaw bi ñu ko defee mandat de dépôt alxames bi ñu génn waral nag jamono ji ñi ngi ko yóbbu fa nga xam ne moom moo di pavillon spécial